Bulen fatte abone. Dala nak jam Sawan TV ngi len di nuyuat ngi len siaru wax di len ñewat ak tay ci sen nafil ak nga xamne moy doon ci juroom ñentelu guddigi ci comme ni nga ko xamé niñ ko def fan yépp di ñaanal Cheikh Mohamed Moustapha sun bro yagal ko fi lol tamit ak bëpp kilifa diine bo xamne yaangi Sénégal wala nga nek fërën ci aduna bi tay taxaw diine ñi ngi lay siaru bo xamne li jox sawaj way wa kon niñ nga xamé rek tay julik juroom ñentelu guddigi mi ngi nek ñent rakka bu ci nek nañ ci jang Fatiha ben yon tabay da abilah bin ñet yon aqul wallahu ben yon non la julli gi di demé suñu soñu bu nak wax na képp ko xamné def nga ko képp ko xamné def nga ko dess nako bindal tuya bay muñ kat yépp ak sant kat yépp ci aduna bi té dana melni waccé ab kamil té dess nako bindal tuya bay ku jaamu yalla juroom ñaar fikat yo xamné da ko yendo wor fanané ko julli té dess nako de dess na digal ñaari malaika ñuy far ay ñaaw ay bakaram diko bindal ay tuyaba bis pench te yalla dan nangu ak julem ak koram kon nima ko don waxa fane yep rek loolu am solo ñu gën ci farlu bu baax gor gor lu ci ndax wer kor mom 100 minutes ci rek ci wer kor rek lañ ko mané ba xassa jallo mom deewena te bi ran korati kon nak ñi leen di ñaan ngeen di abonné bu baax te di partager vidéo yi muy jall ñeneen ñi di ko gis ndax loolu tamit ayu dana ci mëna am aw yu dana ci mëna am bu ko défé ñu ko défé ngeen mëna am yu képp ko xamne da nga jot li lu baax ndax ku jot li lu baax képp ko xamne jot nga ci rek yow am nga ci aw yow kon nak ñu ko xamé ko non comme ñu fatali nafil ak fukki juroom ñeen téléphone gi moy ben fatiha tabay da abilah bin ñett yon l'ikhlas ben yon ku ko def nak lima doon lem ni légui señ soy wax na né lool sun borom dara lako defal kon nak ñu farlu ndax aduna mom ñu ci absence mo ñinga xamne buñu gisé lu baax top ko ci ñam gën rafété buñu gisé leneen nak li nga xamne safar la ñu daw ko lool yaak na moy deug ab julit kon ñing leen di ñaanal bu baax suñu borom defal ñu ko rog jamm nangu ñu lepp lo xamne def nañ ko ci sama ñi ci wat ak top ci jamm yalla yi nga xamne yépp rek ay yiw la ay yiw dul jeex la kon nak mom mbir mi mom mi ngi nonu ñi ngi leen di waxamal dal wëru yépp inshallah dañ ko ant ak yeen bisu bu set nafil li nga xamne mom lañ ci wara def ak xewal yi nga xamne sun borom degg nako ci dañ leen ko leral bu baax comme niñ ko don faral defé bañ koor gi tambalé ba légui waaw xamna né nak kon mom lolu mom moy li nga xamne mom lañ amon pour wax leen ko ñi ngi ñaan dal sun borom mu defal ñu ay xewal yaatu ma lepp li nga xamne degg nako ci ku taxawayu nafil yi sun borom defal ñu ko bu baax té mañ ci wat ak jaamu yalla lol nak moy li nga xamne mom lañ jël engagement pour wëru yépp di len ko indil ci bo ndax comme toujours rek dina ko wax ndax amna ñoo xamne ñu bari ñoo xamne dañ ko publier ci bind ay bind non fekk na amna ñoo xamne duñ ko mëna lire kon nak ñi ngi leen di jox wa dig dajé suba ak jamm ñi leen di ñaan ngeen abonné ci Sawan TV jara ngeen jëf Sawan TV bu leen faté abonné